الرحمن الرحيم ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال لؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلام وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربي اسرع لي صدري ويسر لي أمره واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا كل ما جهلنا وذكرنا كل ما نسينا. ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. المشاهدون الكرام والمشاهدات، المستمعون والمستمعات في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sang yu baax yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara fa tabarakallah di leen ndokkeel bu baax ci weer wi ak alquran ji. yal na lépp di yiw wu ñu yàlla di boole. di jiital ci nuyoo bi asaati si ñu bokkal jataay bi yépp ak ulama wu ñu ngi leen di nuyu di leen jox seeni wàccuwaay. fa tabarakallah di nuyu it di ndokkeel fépp fu fi waay manti nekk di ñu déglu. ñi nga xam ne ñi ngi ñuy déglu ci groupe bi WhatsApp yi yu wutanti wooy ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew lu si waay mantine di ñu déglu ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel di leen jéggalu bu baax a baax nag di wax ngeen dégloo ñu rek seen sago ndax ñi bokk ci groupe yi ñi ci gën a bari ñoo ñu gën a xam li ñuy wax waaye da du yàlla nu nattoo rek nuy wax muy jàll kon nekk yàlla na ngeen ñu déggee seen sago te lépp di njariñ. ñi nga xam ne ñoo ñuy
seetaan ci télé bi ak ñi ñuy seetaan ci YouTube bi ñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu leen ziara leen ndokkeel ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci TikTok bi ndax Oustaz Mankeur mi ngi koy def direct léegi fu fi waaye manti nekk boo kilitee rek di nga ko seetaan ci sa téléphone ci biir internet bi tabaarakalla loolu am na solo xam naa da ngeen may fay nag ndax maa ngi leen di publicité rek di ndokkeel bu baax imam Souleymane Cissé ci ayat yi nga xam ne moo nu koy jàngal bés bu jot fi ñu war a commencé fa tabaarakalla di ñu ko indi boo xam ne bu mucc ayib bu neex la da nga doon bëgg sax mu continuer rek ba heure bi jot Cheikh Alpha Ndiaye bu Gambi daf ma doon wax toujours ne moom njàng yi daal moom da koy dugg lool bu ko Cissé di jàng loolu lépp yiw la ndokkeelit imam Assane Kane bu baax moom it ci naafile yi nga xam ne mu ngi koy dugal ci groupe bi at bu jot bés bu jot du bàyyi ba baa weer wi di jeex mu di ko dugal moom it yàlla na lépp di yiw yàlla boole nu ko defal bu démb rek defe naa ñeenti rakk la suma juumut mu nekk ñaari sëlmal moo am solo lool surtout nag ni mu koy doxalee ne bu ngeen jàngee nangam moom la mag ñi wax foofu waaye bu ngeen ko mënutit lu waay jàng baax na loolu lu am solo la su ko defee fa tabarakallah tey nag dañoo am gan tey sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax Ndour tabarakallah xam naa nu ba léegi ñu ngi ci suuratu Waaqiat war a commencé tey ci aaya 21 te sëñ bi doon ko jàng léegi mu ne wallaxmi tayrin xeeti xéewal yi nga xam ne moo nekk foofee ca aljanna te yàlla dencal nu ko xeeti xéewal yooyu lay wee di wax ba léegi kii dañu waroon demee mel xeet yooyu moom lay wax ba léegi mu ne bokk na ca nekk démb dafa dañu taxawoon ci fi mu lay waxee ne bokk na ci ay furwe yoo xam ne daal yu ñu tànn la imma mu nekk yoo xam ne ñun ñooy ñëw yaa koy tànnal ci sa xel ban façon furwe nga bëgg rek boobu ñëw taxaw imma mu nekk yoo xam ne yàllaa nu ko tànnal bu nu yàlla tànnalee rek mu gën a neexati ndax moo nu gën a xam suñ bopp tey nag mu ne ak ay yàppi njanaaw xam nga yàpp bi la ci gën a tuuti moo gën a neex waaw maanaam jëmm ju gën a tuuti yàpp ci xeet yu daga ni ñuy lekk yi bi ci gën a ndaw yàpp moo gën a neex parce que vitamine am dafay doy bi boo ko defaroon moom kese def ci xorom sax nga jëfandikoo ko te na nga yëg cafka bi moo tax bi gën a tuuti rek moo gën a neex bu dee nag la yàpp xara ko gën a neex bu dee xar la yàpp ganaar ko gën a neex bu dee ganaar la yàpp pigeon moo ko gën a neex moo tax yàlla ne ak ay yàppi njanaaw yooyu nag moom dee ko dégg rek waaye du suñu njanaaw yi nag moo dàq yi foofu ëpp ko lépp lu li di am te benn poojam nag la nga ci xamut mën naa ëpp giléem moo tax mu ne wallaxmi tayrin ak yàppi njanaaw mimma ca la nga xam ne yasdahuuna da ngeen ko poytee foofu maanaam moom la ñuy waxtaanee suñ toogee di waxtaan nii niñ ko jàngee woon ci aay di si ginnaaw mutaqaabiliina ñu soonu jàmbaarloo di waxtaan su ko defee nag xale yi ñëw di servir nag gobelet yi ña ngi ca def nag ay baraad ak ay kaas
mboolem xeeti ndox boo bëgg noonu la ñuy waxtaanee ñu koy servir naka noonu lañ ciy joxaale waaye ay poyteef banaana yeeg orange yi lépp di demaale ci biir waxtaan wi gaa yaa ngi soonu di waxtaan mbokk yi léeg-léeg nag pala di ñëw yoo xam ne ay yàppi pigeon moo ci nekk nga daal di jël du la takkal du la def dara continuer sa waxtaan te doo wax ba fot nag sang yi tabarkàlla aljanna daal tabarkàlla moo tax mu ne waxuurun ak ay jonguma yoo xam ne aynun yeddi way petu lañu mooy jigéen ju am bët xam nga dañuy wax ne jigéen bët yàqu ko jigéen bu amee bët day tax nu tagg ko naan dafa rafet waaw bët ya dafa am bët jigéen bu bëtam sewee dañ ko koy xase bët yu sew góor la jig waaw waaye jigéen ay bëtam daa war a rëy war na bàq su ko defee xar kanam ga day gën a fës day fee lu mu def mu rafet bu sël moo sax mu rafet bu yeewoo mu rafet bu nelawee mu rafet tabaarkàlla waaye góor moom boo ay bëtam rëyee rek ñu xas ko sa bëti bàqaar yi sa bëti tàppet yi kon nag mu ngi noonu bët yu rafet day yokk xar kanam taar yàlla nga ay jigéen lañ yoo xam ne ay noonu ñu petu lañu waaw ñu petu ay bët lañu loolu lañ koy firee ci mufassiruna yi boo demee nekk ci aarifuuna yi ñoom dañ koy firee waxuurun ak ay jonguma yoo xam ne aynun dañuy seral bët ca gis ba maanaam yow boo leen di xool sa bët yow boo leen jàkk di xool say bët day seet da ngay bëgg ñoom loolu lañ koy firee dañuy seral bët ca gis ba ñu rafet bay biriyee ka am saalil lu'lu'in bañ mel ni misaalu lu'lu almaknuunu ba di bu ñu nuggal wurusu lu'lu boobu ñu jël ko nuggal ko ba mu tàng noonu muy biriyee di rafet di nes-nesi mu ne loolu nag jasaan ak pay la bi maakaanu ca la ngeen nekkoon li nga xam ne moom la ñu nekkoon yaamaluuna di ko def jëf ji ngeen doon jëf ci àddina moo tax yàlla fayee leen loolu ndax dafa mel ni bi yàlla waxee teraanga yi nga xam ne moom lay defal nag ñii mu la doon wax léegi te mooy xaaji sullatun yi bi yàlla waxee nag teraanga jim leen di defal nii malaaka yi dañ ne ko dafa mel ni nag da ngaa béral ñii loxo mu ne déedéet jasaan ak pay la du dama leen a beral loxo sax rek de waaye jasaan ak pay la bi ma kaanu ca la ñu nekkoon yaamaluuna di ko def laa yasmauna déeful dégg nag fiyaa ci aljanna yooye ca biir aljanna jooje laxwan mboosóor doo fa dégg ay waxi weranteeki ay jàppal bàyyeel ak bay leen seen coow li bëri na kii day nelaw lu ngeen di wax lu ngeen di werante wi amu fa déeful dégg fa waxi mboosóor wala tax si man du caagee ne luy bijj bàkkaar wax joo xam ne boo ko waxee mu indi bàkkaar wala loo xam ne boo ko déggee mu indi bàkkaar loolu amu fa moom daal wax ju neex lan leen di wax duñ leen wax mukk lu naqadi illaa xiilan lu dul waxeef leen rek salaaman jàmm loolu rek lan leen di wax jàmm ak jàmm rek la ñuy waxtaani moo tax bu ñuy dugg sax dañ naa leen udxuluha bi salaami kon aljanna jàngoog uurul ayni yooyu mooy ñi nga xam ne ñooñu lañu yàlla di préparer ëllëg yowmal qiyaam loo dégg salmaanul faris salmaan nee na radiyallahu anhu uurul ayni yi nga xam ne moom la ñu yàlla di dencal ëllëg yowmal qiyaam yii muy wax
naan ka am sali lu'luul mu ne ñooñu boo leen gisee li dalee ci seen óom yi ba ci seen cat tànk yi yàlla nga ko defaree safaraan mu ne safaraan la ko yàlla defaree waaye li dalee ci óom yi nag ba ca ween ya yàlla nga ko defaree misk